baax mu ne mën nga ko dégg sama waaj baax na bu ñaay ici Khadija. Let's go. ayca mbokki internet yi ñuy topp ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen jaajëfal tey ñu ngi fii ci diwaanu Camp Pénal li ñu fi indi ku nekk xam na ni tey la 8 mars bu ñu nee 8 mars nag jigéenu jàmbaar yi la ñuy daal di sargal fii ci diwaanu Sénégal ak àdduna wër nga këpp ñu taxaw ak Bijou Ngoné mu ñëw fi nga xam ne moom mooy Camp Pénal ngir sargal ay nawle jigéenam Bijou maa ngi lay nuyu di la wax ne encore une fois mbégte la ngir fekkaat la ci Camp Pénal. maa ngi leen di fay di leen nuyu bu baax a baax di la sargal yow mii jigéen nga njëkk posé question di leen jaajëfal wax dëgg yàlla ci journée bi nga xamante ne moom mooy journée 8 mars ñu fas yéene ko jagleel ak yelleef fi nga xamante ne moom la jigéen ñi war a kaas di leen jaajëfal di nuyu seen mbokk internet yi. ban yëg-yëg nga am tey ci bésu jigéen ñi nga xamante ne dañ leen di sargal fépp ci àdduna wërngal këpp tey nga ñëw ngir jàppale say mbokk jigéen. déjà dañuy am contentement bu ñu yàlla dimbalee ba ñu bokk waaye dañuy am naqar ndax fii ñu leen fekk wax dëgg yàlla di leen ci dimbali bu ñu sañoon dimbal bi nee naa ci biti lañ leen koy defarale du dëgg action yi nga xamante ne moom la ñuy def tey dañu bëgg at mu jot mu wàññeeku mais pas muy yokk ndax fii nga xamante ne foofu lañ leen di fekk li ngay privé doomu aadama muy lu gën a rëy muy liberté donc nit ki moom wax dëgg yàlla lépp loo ko ciy defal rek naqar nga ko ciy defee du dëgg donc bis bi nag wax dëgg yàlla nee naa nag wax dëgg yàlla dootul bis boo xamante ne jigéen ñi commencé nañ comprendre dootul ji journée boo xamante ne dañuy tëgg di fecc ak i way certes ñu ngi ciy dox kéem kattan lu ñu mën pour nit ñi xam ne que 8 mars ñun jigéen ñi dañu war a xeex suñu ay àq ak suñu ay yelleef fexe ñu jógee ci point A dem ci point Z donc noonu daal le 8 mars bi di tëddee à chaque fois. acte bi on a l'habitude de le faire parce que Women Power la ñu nekk muy organisation boo xamante ne c'est une organisation strictement féminine basée sur une politique socio-économique et culturelle c'est une organisation à but non lucratif mais tey wax dëgg yàlla dañuy fexe ba objectif bi képp koo xamante ne jigéen nga nekk ci secteur bu mu mënti doon d'âge et secteur boo xamante ne bu mu mënti doon que ça soit nga nekk jaaykatu gerte bi ci biti jaaykatu lépp loo xamante ne daal jigéen mi ngi ci bay waaram Women Power dalay daal di dimbali ci façon bi mu la mën a dimbalee muy nombre d'heures yi ñuy lijjanti ci nga xamante ne moom mooy ordre des avocats pour utal ko ñi nga xam ne am na ñoo xamante ne amuñu ay visite am na ñoo xam ne mosuñu gis seen ay mbokk bu ñu génnee fan la ñu jëm location yi ñu leen di wutal pour ñu di fa nekk ba ñuy mën a réinsérer seen bopp ci li nga xamante ne moom mooy ci dëkk bi donc bari goo xamante ne wax dëgg yàlla Women Power mu ngi koy dox te ci action yooyu daan ko def ba nit ñi fekk suñu si moo tax tey wax dëgg yàlla ñu gën di moo tax ñu koy def ci gàttal. Women Power moom laa lay wax c'est une très grande organisation Bijou moo ci jiitu mais ñi nekk ci sama ginnaaw bari na. maam Jaara benn gi ñuy taxaw kenn gi ñuy taxaw te ñoom ñëpp amaana ñu ci ëpp sax tey la ñuy gisante wala bu ñu dajee kese la ñuy door a gisante donc action yi ñuy def bari na wax naa ko bokk na ci bii ci gën a fës ren parce que dañu toll foo xamante ne benn Bijou kese moo ko daan def ñu toll foo xamante ne dañ ko war a fësal actuellement gën ko yaatal parce que ñi ci bokk actuellement c'est des centaines de femmes donc ñun ñëpp xajuñu fi dañu sélectionné ñenn ñi ñëw Camp Pénal tey suba encore dañuy dem Rufisque après dañuy dem ki nga xamante ne moom mooy Kaolack dañuy dem Diourbel ci prison Sénégal yi nga xam ne fa la jigéen ñi nekk. nee naa la Women Power organisation la pour dimbali jigéen ñi donc bu ñu paree ci lii dañuy dem ci orphelinat yi dañuy dem ci li nga xamante ne moom mooy nurserie crèche yi Albert Royer bari na ci action yi ñuy def don de sang yi bari na idée bi moom wax dëgg yàlla idée sociale moom defe naa ci jaamu yàlla bokk waaw dimbali ay doomu aadama ak dimbali ñi nga xamante ne yéen a nekk moom wax dëgg yàlla jumaa yi ñuy tabax ak yu ni mel am na fooy toll ci social dootoo ko nëbb waaw. lu tax bokkoo ci coow yu bëree bëri parce que gis nañu récemment ñu nekk ci mois de mars
coow yi ci réseaux sociaux yi wax ci réseaux sociaux yi yàqante diggante Pendo Guissé te ku ne xam nga ne jigéen nga diggante mu gën a sell gën a rafet waaw parce que tey journée jigéen ñi la gëw ma ni wax dëgg yàlla waaw mais kaay wax la ku nekk ak sa état d'esprit fi mu toll waaw mais journée bi nga xamante ne tey ñu ngi koy def ci ay dons di def social est-ce que gënul rafet ñu xool li rafet ci ñun ñu fësal ko après bu loolu jàllee rek ñu jàll ci leneen waaw parce que tey defe naa lii ñu def nii ci mois de mars waaw mais mois de mars man exemple laa war a wane ci mois de mars li jigéen war a doxee ak su néew donc mënuma di xool négativité aw ma boobu temps donc négativité boobu lépp lu ma la ci wax it waxuma dëgg parce que j'ai pas le temps donc dama nekk si organigramme boo xamante ne j'ai une maman très malade nekk ci loolu nekkat ci sama programme bi nga xamante ne moom lañ nekk nii donc voilà vraiment franchement parler j'ai pas suivi seetaanuma xooluma exactement mais man bu ma sañoon lépp loo xamante ne Pendo ci action yi la daan nekk chaque 8 mars ñoo ko daan àndandoo donc ci loolu man laa mën a wax ci lu baax li nga xamante ne ci la ñuy nekk et puis wax dëgg yàlla bu jeexee rek di nga gis beneen bis bu ci war a mën tontuwaat waaw. mais bis du ñàkk tamit loo xamante ne dañ ko lancé comme message parce que dañu nekk ci mois de mars comme ni ma ko waxee sànq gis nañu tey ci suba benn audio bu génn muy diggante Aïssatou Diop Fall ak ki nga xamante ne moom mooy Farba Ngom ci ay kàddu yoo xam ne ñu ko doon wax. ñu dégg Farba tey bi ñu bëri ñaaw la ko. lan moo tax yow en tant que jigéen tey nga bëgg a def négativité ci sa rôle te pourtant yow xam nga ne bisu mi nga jàkkaarloo moo la ëpp fit du dëgg mais forcément on n'est pas obligé de regarder tout le temps ce côté négatif ça dépend des moments des heures et des actes parce que loolu moom moo lay permettre nga am longévité ci li ngay def est-ce que comprendre nga dafa am mais tey moom moo ma yëgal loolu xam nga ci suba ba tey nga nekk di collecter ay dons ñëw pour def lu baax nga di ma reculer du ma ko nangu boobu am naa fulla boobu waaw mais am naa fulla gu toll ni man ci suba ba tey man mi xëy di collecter di defar pour di ñëw dimbali sama mbokk jigéen ñi nekk fii non bu ma la tontoo rek damay tardé bu ma toppee ci loolu nga logique boobu noonu rek damay daal di reculer alors que du ñàkk fitu tontu ko parce que man ku ne xam na ni fit moom wax dëgg yàlla ci man la commencé ci man la yem mais non xam naa nag dañuy door a jàkkaarloo wala soit suñu jàkkaarloo tey da nga gën a mën a bëgg kii waaye xam naa ni biisoog biisu rek wax dëgg yàlla lu may waaj di laaj da nga koy laajaat ko du dëgg mais wax dëgg yàlla bëgguma ñu attardé wu ci foofu mais bu dee ñaari fan sax xam naa ne rawee naa la ko ci li may def mais bu fekkee ne bëgg nga sa carrière bi gën a yàgg bul attardé wu ci yoon question yi dee koy posé au bon moment waaw mettre les hommes qu'il faut à la place qu'il faut donc yéen ñi fi nekk nii ñëpp defe naa ni kenn ku ci nekk bëgg nga wax dëgg yàlla toog ba ñu naan diw wala nangam mais tey moom xam naa ne bis bi ak action yi ñuy def ak ñi fi nekk nii am lu leen dal billaahi wallaahi taala ko xalaatul yàlla suñu borom damaa defe ni moom mooy tax yooyu di am. Aïssatou Diop Fall ak Bijou dafa am lu xew seen diggante ba jëloo défense bi. non j'ai pas le temps de prendre défense qui que ce soit nekkuma fi je suis pas l'avocat du diable wala avocat kenn man du ma jeeg buy ñaan xooñ du ma jeegu kenn encore une fois de plus tu comprends man Aïssatou Diop Fall n'a pas fait de moi ce que je suis donc man it defuma ci moom li nga xamante ne moom li ngay wax nii bu ma ci waxee naafeq laay doon parce que suivre ma ko est-ce que comprends nga te li may wax nii bu leen ko dagg da ngeen koy teg intégralité tegee fi ma waxee ba fi ma egsi ndax lii nga may wax yëgu ma ko yaa ma ko yëgal lu tax nga bëgg ma wax ci fu la boobu tant que nit amuñu ko yéen yéenay dugalaate du dëgg parce que man Aïssatou Diop Fall bokkuñu yoon du ñu gisee lan moo tax nga jàpp ni man war naa ko war a mën a défendre ci loo xamante ni yëgu ma ko non mais on parle de man je suis pas là pour di wax pour kenn nit je parle en parabole jigéen ñëpp laa fi nekkal surtout ñi nga xam ne ñoo ma yëkkati tey du ma nangu ngay focus ci ay affaire u Aïssatou Diop Fall pour yàq doo yi may def tey voilà Aïssatou Diop Fall yëkkatiwu ma Farba Ngom it waxi noppi waaw man nag lii ma dajale fii yëpp defuñu ci waaw kay donc lu sama yoon ci ñoom voilà message bi may lancé mooy di ñaanal ñi nga xamante ne ñoo nekk fii ci biir wax dëgg yàlla ñu génn ba mën a fekk seen ay njaboot fépp fi nga xamante ne waa Women Power dinañ fa dem ci mois de mars bi parce que ne dimbali prisonnières yi dañ leen di wax dëgg yàlla massawu encore di ñaax jigéen ñi waaw ndax wax dëgg yàlla égalité équité moo ko gën te loolu la ñu soxla tey bu ñu jëlee jigéen ñi jox la micro bi nga defee yëpp yow boo defaree mu rafet mais boo ñaawalee day ñaaw donc nañu jéem a gën a suude waat joxante waat loxo xamaat ni que ñun jigéen ñi ñun ñooy société te ñun ñoo mën a defar voilà très important merci beaucoup